ay dil ak bon man Cap Manuel laa jóge prison Cap Manuel laa def 10 mois def 1 mois Rebeuss dafa dañ may jàpp Rebeuss lañu ma njëkk a yóbbu ma fàttali circonstance ma jàppee ñun dañoo def conférence de presse man Dame Mbodj Clédor Sène ñu toog am waxtaan ci dëkk bi ci jamonoy mars ndax dëkk bi mu ngi nekkoon ci situation bi nga xam ne wax dëgg yàlla en tant que ay sentinelle en tant que ay citoyens parce que ñun nous sommes des citoyens xam ne dëkk bi daf ñoo defal lépp ñun dëkk bi daf ñoo jàngal faj ñu jox ñu liggéey ñu fiy tedd ak suñuy njaboot ñun on doit tout à ce pays donc dëkk bi ci lu mu mënti nekk ñu bëgg ko bañ ko nous serons impliqués et ça nous concerne directement jamono boobu maa ngi fàttaliku ñetti mbir laa réclamé woon man je vais appeler à une manifestation pacifique vidéo yi mu ngi si YouTube de mu ngi dem si daal dama ne man l'exemple malien nous parle ndax au Mali ñoom imam Dicko dañoo amoon benn bërëb bi nga xam ne askan bi fa ñu doon rassemblé wu pacifiquement ñu jël benn ngan di terrain lu mel ni comme terrain parcelle wala place d'indépendance ñu jël ko ñun ñëpp ñu dem fa jël suñu ay mer gàddu suñuy satala suñuy sijaada suñuy kaamil suñuy course ñun ñëpp ñu dem toog foofu stationné fa exiger la démission du président Macky Sall exigence de la démission de manière pacifique si benn dëkk loolu c'est pas un délit loolu dans un état sérieux war ñu si woo ni sax police di la entendre ma ne ñett yii man laay demandé su ma defee organisation manifestation boobu primo nañ libérer détenus politique yi lii laa waxoon sama discours Macky jël ma boolem détenus politique yi secondo mooy nañ def la lumière si xale yi xam ne dañ leen rey te ba léegi enquête amul ndax il est inconcevable dans un pays ñuy faat bakkan ba pare enquête du am ñu naan kooku ñàkk na ba ay nit sax gëm ni ku dem manifestation soo dee yaa perte alors que non dem manifestation warul tax nga dee ku dem manifestation il n'a pas fauté waaye ku xool benn xale désarmé sans arme benn xale bi nga xam ne innocent faible nga jël arme yu yoo xam ne létal yu mën a reyee nga ne ko xool ko à bout portant rey ko kooku la gars yi war a waxal et malheureusement il y a une hypocrisie dans ce pays les gens parlent de xale yi ñoo war a génn xale yi war a ñoo génn xale yi dans tous les pays du monde ñuy génn est-ce que dans tous les pays du monde ñu ngi rey xale yi la réponse est non donc wax dëgg yàlla man je voulais que lumière soit faite sur ces soixantaine de morts là yu am ci dëkk bi bon morts yi yokkuwaat na encore yàlla na yàlla yërëm leen te xale leen aljana ñetteel bi c'était d'exiger la démission du président Macky Sall ndax Macky Sall nag wax dëgg yàlla dafa boole ñaar yoo xam ne ku ko am malheureusement jiitu dëkk da ngay nekk un danger pour ce pays là muy l'incompétence ak l'incapacité Macky est incapable et il est incompétent wax dëgg yàlla ñaar yi il l'a démontré ci 12 ans yi xam ne moom la jiite Sénégal donc man ñett yi ma wax sur fond d'une manifestation pacifique man mënuma comprendre ni ma ciy woo di ma yóbbu dikk nga may entendre andil ma taggal ma vidéo yi tegal ma ko ne ma ndax yaa wax lii ma xool ko ne waaw macha allah lii kay maa ko wax te fii sax mun naa ko fi waxat te bu ma génnee naa ko waxat mais nous exigeons que ces détenus politiques là sortent des prisons lii fu ñu taxaw on va l'exiger nous exigeons aussi tamit que lumière soit faite sur ces cas de meurtre ces cas de torture ak lépp li nga xam ne Sénégal moo signé ay convention ku dem xool le pacte international sur les droits civils politiques et cetera article 6 7 8 9 mais Sénégal moo ko signé dugal ko ci préambule constitution ne man lii gëm naa ko doxal donc ku ne man du ma torturer du ma def ay traitement dégradant inhumain dévalorisant du ma rayaate du ma toroxalaate mais dafa ko signé da nga ko respecté parce que tamit la qualité d'un pays c'est d'honorer ses engagements en réalité soo signé dara nga respecté ko état Sénégal nag c'est un état voyou qui respecte aucun de ses engagements bu CEDEAO waxee ak moom sa du ko faale bu CEDEAO ne ko parrainage bi nga xam ni baaxul faat ko Macky dafay ne je m'en fous dañ koy def li ko neex ndax xam na ni CEDEAO bi c'est un syndicat de présidents yi xam ne ñoom ñëpp ñoo àndandoo te ñoo far ay tappalekat kese fa nekk ñun nous attendons toujours la CEDEAO des peuples ndax ba léegi am ko donc trois yi ma demandé ça doit interroger sax ñun suñu constitutionnalistes yi parce que boo demee États-Unis le peuple bi nga xam ne moom souveraineté am na possibilité de destituer un président bu dañoo jàpp ni kii wàcc na yoon bi wala kii war nañu wala kii liggéeyul impeachment chaque fois gars yi di ko xool ci médias yi di xool muy menacer ay présidents américains boo demee en France et dans tous les pays yi nga xam ne ñu ngi woote ni ils sont démocratiques le peuple a la possibilité de présenter des lois à l'Assemblée ñun fii Sénégal amuñu ko
que la souveraineté appartient au peuple, c'est un mensonge. Dans notre constitution, il y a des mensonges. Nous n'avons pas la souveraineté. Nous nous sommes représentés. Et nous représentons l'Union d'Occident intérêt, beaucoup sur intérêt. Quand les députés vont à l'Assemblée, ils poussent l'élection, ils font une enquête pour le Sénégalais, ben Sénégalais beaucoup. Donc, ils ne nous représentent pas. Ils représentent leur parti. Il y a la démocratie représentative. C'est un danger. Nous voulons une démocratie participative. Le peuple a son mot à dire. Représenter signifie que nous sommes là. Donc nous devons avoir si nous voulons une loi, nous avons un nombre de signatures requis. C'est facilement organisable. On sait que par exemple, député, ñaata la gars yi amoon je sais pas parrainage yëpp pour 65 000 ku ko am ci élection législative di nga am un député au moins donc suñu amoon peut-être 65 000 signatures de Sénégalais ñu ne ñu kat bëgg nañu loi sàngam ñu xoolaat ko loolu war na mën a dem assemblée parce que 65 000 signatures de Sénégalais mais c'est un député et comme que un député am na droit dugal une loi au bureau de l'assemblée le peuple war na tam droit boobu bu ñu amee loi bu ñuy préparer war ñu mën a fixer par exemple ne bon si on a 500 000 signatures ci l'ensemble du territoire loi bi war nañu ko réexaminer pour retirer ko ndax nag ces lois sont faites pour ñun la bu dee pour ñun la war nañu ci am sañ-sañ donc man j'ai posé ce débat là ce débat de la démocratie représentative boo xam ne dafa am ay limites le débat d'un président bi xam ne il doit pas être omnipotent président war nañu ko mën a destituer bu dee wàcc na yoon te Macky wàcc na yoon bu yàgg Macky nekkul sax si yoon bi mu ngi si ñàll gi di wéy donc aujourd'hui su ma gisee même waa assemblée tappalekat yooyu nekk Benno Bokk Yaakaar ak seen mbokk tappalekat yooyu nekk PDS nee ñoom dañuy setal seen candidat Amadou Ba balaa ñoo dem élection ba tax ñu perturber chambouler tout le calendrier républicain alors que crise amul si dëkk bi ça me fait rire ñoom balaa ñuy setal Amadou Ba dañuy setal Macky Sall Macky ne fricote qu'avec des délinquants toog dafa wax ne dis-moi qui tu es, je te dirai qui tu es Macky ay xaritam yëpp ay délinquants lañ ay sàcc yu mag ñooy ay xaritam Franck Timis yëpp xam nañ Franck Timis est un délinquant notoire, connu partout. Il est poursuivi ça dans beaucoup de pays du monde. Il y a des plaintes ñu fi xamee ñun man bokk naa si nga xamee dugg nañ ci collectif yooyu pour ñu plainte Franck Timis. Franck Timis am na plainte en Angleterre, aux États-Unis, à Singapour, en Roumanie. Plainte dañ ko fu ne en France ak fépp parce que sàcc la. temps yi kenn déggatu ko ci affaire pétrole bi mais temps yi mu ngi ci suuf ci Sénégal mu ngi ci suuf si. boo leen xoolee y'a un scandale bi nga xam ne peut-être du ma ci yaatal dans les jours à venir ci ñëw au niveau de la région de Saint-Louis à Nginth il y a plus de 26 000 hectares yi nga xam ne Macky Sall jox na ko Franck Timis nee na il l'a acheté à $8 millions. lu tax suuf boobu yéeme suuf dafa yéeme parce que moom nee na li mu bëgg a bay il veut faire une culture de luzerne. Luzerne dañ koy jëfandikoo pour mën a xont pour dundal voilà fourrage. 26 000 hectares yooyu moom 20 000 hectares la jël di ko def ne pour bay luzerne boobu mais écoutez bien culture luzerne boobu c'est destiné à alimenter wala à nourrir ay nag ak ay mala yi nga xam ne nekkul Sénégal moom nee na il vise le golfe Persique ak yenn pays arabes yi nga xam ne seen li ñuy yar moom bëgg na leen mu gën a gagner marché dañu war a xott waaw ñun an suñu politique de développement en matière agricole en matière élevage te li gën a grave ci loolu mooy culture luzerne dafa bëgg ndox maanaam dañoo nar a nekk di pomper lac de Guiers ndox pour mën a yor tool boobu li ñuy pomper pour mën a gérer 20 000 hectares yooyu ëpp na 2 fois li ñuy pomper lac de Guiers di ko andi pour alimenter la région de Dakar je vous laisse imaginer quelle est la quantité d'eau qu'il faut maanaam il faut 2 fois plus d'eau que pipeline yi nga xam ne ñooy puiser ndox bi de lac de Guiers di andi Dakar pour jox ñu ndox li muy andi yëpp ci ndox Dakar il faut 2 fois ce volume-là pour mën a gérer toolu Franck Timis et Franck Timis n'est pas le seul Franck Timis dañu ko takkal avec les décrets 2012 le décret yooyu kenn doon def ci wax a wax ba sonn mais c'est pas le seul Bictogo Adama Bictogo ancien ministre ivoirien ak affaire u tappale bi yooyu nga xam ne 13 milliards Sénégal li mu jël lekk ko il a été poursuivi en France c'est un délinquant sàcc la bu àdduna bi yëpp xam waaye xaritu Macky Sall jox na ko marché bi nga xam ne marché boobu ADIE mënoon na ko def avec moins d'argent ñu tëb ADIE jox ko Adama Bictogo bi nga xam ne je vous demande yéen journalistes yi ngeen dem xooli quels sont ces liens avec Macky Sall ñu jox ko marché boobu retiré ko dédommagé ko jox ko 13 milliards xaalis Sénégal kooku il est poursuivi en Europe kooku waa Benno demande dañuy seetal seen candidat au-delà de Bictogo mais
ba ci le ministre ivoirien là Mahmoud je sais pas quoi là même kooku il a été condamné sax moom déjà jàpp nañu ko mais kii xaritu Macky Sall bu Macky jox ay marché fii ci biir réew mi donc ñun Macky xam nañ presque une trentaine de personnes yoo xam ne jox leen ay marché Sénégal sont des personnes yoo xam ne peu fréquentables pour la plupart ce sont des drogués ñenn c'est des délinquants yoo xam ne ils sont recherchés dans beaucoup de pays ci àdduna bi et ces gens-là viennent au Sénégal di fi am ay marché te waa Bennoo jéemuñu salal seen candidat bi xam ne neen seen candidat bi ay délinquants lay fréquenté donc il y avait li gënoon jàmp mooy ñu setal Macky ci affaire ArcelorMittal scandale bu rëy la plus de 2500 milliards ñu waroon ko fay Sénégal Macky dafay waxaale ak ñoom baal na leen ko dañ joxe 75 milliards kese mais lii scandale gën ko rëy mais le TER BRT Macky léppam c'est que Macky c'est un homme à scandale man dina ma jaaxal Macky na lay def bëri parce que Macky ma yëgalaale ko nag ne ko di nga xale kaso yi ñu ngi lay xaar de pied ferme ñu bëri leen dañoo bëgg Macky ñëw seen chambre ñoom ay chef de chambre yu xaar Macky mais c'est grave li musul am ci président un président bi xam ne impopularité bi la am gars yi ñëpp jëppi ko ndax lebalul kenn lu baax Macky lebalul kenn ci dëkk bi lu baax donc man l'état de droit problème la bu yéeme ci Sénégal police jàpp ma fa laa nekkoon ñu bindal ma PV déjà foofu naa fa taxaw seetlu ndax man la police sax ne respecte pas la constitution man dina ma jaaxal dëkk bi Macky nan lay def respecter constitution ndax dëkk bi kenn respecte la constitution la constitution dit en son article 22 que les institutions publiques dañoo am devoir travailler à former leurs membres ci alphabétisation dans les langues nationales warul yem ci ay membres am ci ay travailleurs am dafa war a participer dans l'effort national d'alphabétisation du Sénégal man police ñoo lay bindal PV bindal la sa ay kàddu yi ngay wax ci wolof ñu massacrer la langue wolof d'une manière extraordinaire bindal la ay kalaama yoo xam ne boo xamee langue wolof ñu ko war a bindee ñu koy lire da ngay ree doo xalaat ni ñi ay nulaar lañu doo xalaat ni dañoo doyo dal li nga xam ne moom la ñu moom man jàppoon naa ni ku def faute ci wolof dañu waroon gën a ñun exigeant que ku def faute ci français ndax le français n'est pas notre langue c'est une langue de travail bi nga xam ne langue jàmbur la mais nous devons être exigeants envers nos langues parce que le développement culture la d'abord le développement xam li nga am la xam yaay kan la développement mënoo ko def ci patrimoine culturel jàmbur mënul nekk dans tous les pays du monde loolu réussir donc ils ont écrit ay PV yi xam ne retransmettre samay wax avec des fautes yi nga xam ne man vraiment joxoon na ma sax envie ma bañ a signé ndax lii vraiment lu ñaaw la waaye nag je reconnais ces paroles là maa ko wax et paroles yooyu je rappelle que dans un état sérieux waruñu si jàpp nit tëj ko kaso au passage damay remercier kenn ki xam ne wax dëgg yàlla fa am taxawaay muy le maître Moussa Sarr avocat la bi nga xam ne avocat bu am yitte la c'est un avocat bi nga xam ne il se constitue volontiers sans laaj la fay sans fayeeku la si absolument rien pour taxaw la muy benn su lay auditionné ba 4 heures du matin day bàyyi njabootam te pourtant am na njabootam toog pour assister la même bu dee mënu faa wax mënu faa def dara waaye dina toog teewlu pour assister la muy ñaar ñetteel ba le temps bi ngay nekk kaso yëpp ñu dañoo dem ba mujjee maag ñoom jomaay ne ko ñaan ko ne ko s'il te plaît bul ñëwti parce que chaque semaine dañoo seet même bu amul nouvelle mu la jox dañoo ne la man ko dama ñëw massa wala man xam naa ne yéen ñi kat Sénégal moo tax ngeen nekk fii donc massa waxtaan ak yow ci dëkk bi waxtaan sur beaucoup de choses et puis dem yoon lii itte la bi nga xam ne wax dëgg yàlla mënu ma ko ñàkk saluer donc c'est un homme vraiment extraordinaire ça a été un plaisir wax dëgg yàlla ànd ak moom durant ces 11 mois de détention et même bien avant parce que man avant ñu may jàpp 11 mois yi man dama génn ci détention wu Imam Ndaw dossier Imam Ndaw j'avais rien dit d'extraordinaire j'avais juste demandé à ce que ñu def autopsie parce que man circonstance bu dem Imam Ndaw jaaxal na ma et dans un état sérieux wax dëgg yàlla quelqu'un qui dit que j'ai des doutes mais avoir des doutes n'est pas un délit dans un pays jàppale ma ci 4 mois yóbbu ma si Bikotaan je suis sorti en janvier 2023 un mois lef si biir début mars 2023 ñu jàppaat ma yóbbaat ma kaso avant may génn janvier 2023 ñu ma jàppoon septembre boobu maa ngi génn juillet 2022 dossier Djibril War je suis le premier sénégalais bu ñu jàpp pour diffamation te tëj ko kaso yóbbu ko instruction musul am Sénégal diffamation peine de sursis la kenn su jàpp nit képp ku fi def diffamation lay attee su leen attee mën na la teg amende mën na la teg peut-être 1 mois de sursis wala 2 mois wala maximum 6 mois de sursis mais yóbbu la mandat de dépôt dugal la kaso man maay le premier sénégalais bi ko def c'est extraordinaire dafa am un acharnement bi nga xam ne léegi foofa wax ne ma yow Macky da laa yeb nag
ndax mu ngi lay enchaîner saa yoo génnee 1 mois mu dugalaat la ma ko du yëpp Macky daf ma ragal parce que dama ko xam te ragaluma ko Macky il a envie gis ay nit ci kanam yoo xam ne dañu koy ragal man Macky ginaar yi dox si mbedd laa gën a ragal Macky Sall mënuma effrayé wu parce que wax suñu xalaat ci dëkk bi ñun nit mënuñoo xuuxal loolu la Macky xamul ñun on a une préparation bi nga xam ne ñun diine daf ñu formé pour diine formé ba nga ragal yàlla xol bu am ragal yàlla mënul ragal leneen wala keneen loolu la Macky xamul donc ak taqwa bu wéree rek mënoo am di ragal leneen wala keneen man Macky mënu ma ko ragal kaso tamit ragaluma ko nee naa leen ñoom waa Benno seen gars yi ñoo ragal kaso ndax kaso ku yàlla dimbali tu n'es pas un vicieux doo mandikat doo drogué tuxoo ay yamba soo demee kaso comme sa kër la rek man kaso ba may génn sax kon dama ragal ni su ma teeloon ñëw def moo tax def ma conférence de presse bi à chaud dama toog xaar ay jours soo ko ñëw def conférence de presse parce que man dama ragal ay dunk ginaar sax di génn sama yaram bi ay ginaar laa lekk ginaar suba ngoon fruit di noppalu di nelaw man te ma doon génn amay dunk gaay jommi donc pour dire que ñun ragaluñu kaso c'est un lieu bi nga xam ne on se repose là-bas ñu ngi jaamu yàlla ñu ngi bind ñu ngi xalaat ci Sénégal ñu ngi am yitte ci xol foofu yenn xale yoo xam ne dañ leen a fàtte ndax notre politique carcérale n'est pas bonne am na xale yu bëri ils sont condamnés à rester en prison j'en ai vu des centaines yoo xam ne même bu ñu génn yu dugal kaso ndax ils savent rien faire à part sàcc wala à part nangam xamuñu leneen bu ñu génnee tamit dañ ciy dellu même dañuy wax ne la grand man bëgg naa changer mais aw ma leneen daal man su ma génnee fu ma jobaat daal job bi ñoom ñu la yowee job bi duñ ko bàyyi parce que l'État n'a pas de politique pour ces jeunes là et loolu c'est dommage man jàpp naa ni bonuñu dañ leen a fàtte ba pare jàppuñu leen maanaam dimbaliwuñu leen mais bu ñu leen dimbali woon on va réduire la délinquance dans ce pays donc kaso wax dëgg yàlla ñun ragaluñu ko Macky téye ma kaso ma toog ñu def ay liberté provisoire juge bi di bañ ñu def ay liberté provisoire procureur bañ ñu dem ba instant bi nga xam ne la loi bi tax na ñu jàpp ma parce que ñu ma toppee ne par rapport ak manifestation pacifique bi ma woote ne loolu appel à l'insurrection la ne ma acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique man j'ai pas posé d'acte man j'ai dit que dinañu dans les jours à venir on va organiser une manifestation grandiose bi nga xam ne je veux 1 million de Sénégalais yu ñëw toog ñu àndandoo toog foofu di ñaan di jaamu yàlla ba pare wax Macky Sall ne ko na bàyyi suñu dëkk mais lii ñu ne ma acte de nature à compromettre la sécurité publique atteinte à la sûreté de l'État ma daa kon suñu état yu faible suñu état war nañu cee ragal ñu ñëpp ndax état bi nga xam ne ku wax lu ndaw yaa ngi atteindre sa sûreté yaa ngi compromettre la sécurité publique état boobu dëgërul on doit le renforcer et loolu day wane tamit ni c'est un échec de ce régime là n'a pas bien travaillé donc ñu téema fa ba jamono bi nga xam ne nag dugal nañu liberté provisoire procureur rejeté ko ñu def appel parce que la procédure loolu la procédure dafa wax ne boo demandé liberté provisoire buñ ko rejeté am nga droit def appel bu dee d'accord ak rejet bi mon avocat n'était pas d'accord avec le rejet parce que primo j'offrais toutes les garanties de représentation man maa ngi si dëkk bi génn ma si dëkk bi xam nañ fi ma dëkk si régulièrement domicilié man ñu bàyyi ma liberté provisoire c'est pas yàqul dara secondo wane na ni man jamono boobu maa ngi woon di waajal dem parrainage j'étais candidat à l'élection présidentielle donc man nag du ma wax ne candidat spolié je suis pas spolié man candidat séquestré la candidat empêché donc man on m'a pas spolié mais on a refusé que ma mouvoir ci biir dëkk bi donc peut-être naa si ñëwaat mais la liberté provisoire a été rejetée dugal nañu chambre d'accusation la loi le code de procédure pénale est clair dafa wax ne képp ku dugal liberté provisoire nga rejeté ko nga def appel chambre d'accusation la chambre d'accusation a 30 jours pour mën a répondre ci dossier boobu li article 187 la code de procédure pénale alinéa 2 mu ne en 1 mois bu chambre d'accusation statué wul loolu ñuy wax la mise en liberté d'office maanaam en principe tu es libre man bi ñu dugalee le 25 wala boog le 25 ou le 26 octobre ba 26 novembre j'étais libre parce que la chambre d'accusation attewul sama dossier donc man depuis le 26 novembre 2023 la loi nee na je suis libre mais la loi dafa wax ne la mise en liberté d'office n'est pas directe il faut avocat bi bind ne gars yi constaté naa ko bàyyi leen ko mu leen ñibbi sama avocat mu ngi bind
le 5 décembre da leen kii kat depuis une semaine il est libre ndax da ngeen ko fàtte vous n'avez pas enrôlé ce dossier donc je vous demande ngeen mettre ko en liberté man ak Abdou Karim le procureur téye dossier bi teg ko ci bureau ne moo bañ du ma bàyyi maanaam il a violé la loi dafa wane ne moom yëfu maa tey lay def donc man je suis libre depuis le 5 décembre 2023 on m'a retenu contre la loi ba 15 février ñu soog ma génnee donc man en principe sax mënuma am liberté provisoire man liberté provisoire bi ma jox sax c'est une violation de la loi man sama dossier ñëwul si juge bi may jox liberté provisoire sama dossier mu ngi chambre d'accusation pour vous dire que nii si ay tappale la ñu nekk gis naa démb bolo wala cousinu Jackie Chan boobu mu taxaw télé di wax li mu wax dara amu ci dara waaw donc c'est pas vrai ñun waruñu sax am liberté provisoire on nous a retenu de force au niveau de la prison pour bañ ñu génn pour quelle raison je ne sais pas man yàlla su ma dimbaloon instant yi maam ay député daroon naa dugal nu tët sax ay question wala commission parlementaire pour ñu xool procureur bi li mu def lan moo tax mu def ko ndax procureur bi suñu xel tey na ci moom chaque fois dégg naa ministre bi muy wax naan mu ne moom kat ñoom jàppuñu kenn ahlan wa sahlan ñu ne ñoom jàppuñu kenn waaye soo leen bëggee dégg-dëgg mooy président mooy jàppaate képp ku wax leneen da ngay tappale fi président mooy jàppaate ndax ñun suñu dossier ñun ñëpp le procureur s'est autosaisi ñun kenn plainte ñu tooñ ñu kenn procureur moo autosaisiru woo dig leen demee ngeen wool ma diw ngeen jàppal ma ko ngeen laajal ma ko question nangam ak nangam ñun suñu audition sax da ngay toog et loolu c'est déplorable officier bu lay auditionné poser la question nga répondre mun la may ma mu jug génn woote ñu wax ko yenn question mu ñëwaat dolli ay question nga répondre at mu génnaat rendre compte pour dire que ñun policier bi sax audition nañu je ne sais pas qui entre ndax le ministre directement mooy joxe question yi parce que les questions wax dëgg yàlla tey na xel wala c'est le commissaire wala c'est le procureur kan la doon woo parce que day génn woote ñëw changé waat formulaire question bi wala mu yokkal la question bu bees nga ree xam li nga xam rek répondre parce que ragaluñu defuñu dara lu yoon tere wax dëgg yàlla ba ñu war di mën a jàpp donc procureur mooy jàppaate te procureur bu la jàppee bu la bëggee bàyyi dalay bàyyi na procureur c'est responsabilité ministre de la justice la nekk moo yor tutelam bu ko nee jàppal ma diw da koy jàpp bu ko nee bàyyil ma diw day bàyyi foofu la gars yi toll fii y a aucun deal yoo ki tappale kese la gars yi def ñun nous étions à Cap Manuel maag Jomaay chaque jour ñoo doon toog chaque jour que Dieu fait là bu ñu yeewoo ndékki dañuy toog commencé wax ci dëkk bi di wax ci dëkk bi di wax ci régime bi di wax ci Macky di wax ci lépp ba guddi donc dile wuñu signé wuñu dañoo toog ñu fekk ñu man naru moon sax génn dañ ma forcé ne ma noo génnal parce que sinon dafay ñaaw parce que ku bañ a génn prison ñoom sañ nañu woo ay takk der ñëw génnee la par force loolu war ñu ko def kilifa di ko toroxal mais j'étais pas d'accord pour génn parce que man génn pourquoi war naa génn bu yàgg ñu bañ ma génnee ils doivent assumer seen acte donc ñun on n'a pas traité on n'a pas négocié amuñu temps boobu ak Macky Sall donc nii la demee ñu bàyyi ñu sans aucune raison ñun nag jëlañ décision attaquer cette détention illégale là cette détention illégale là on va l'attaquer au niveau de la Chambre africaine des droits de l'homme on l'attaque au niveau de la CEDEAO on va l'attaquer au niveau de Genève le procureur si moom on va l'attaquer partout si àdduna bi ndax li muy def du yoon c'est quelqu'un qui doit veiller à faire respecter la loi il ne doit pas violer la loi am ci moom et malheureusement on a placé le parquet sous un régime d'irresponsabilité maanaam lu mu mënti def moo tey dal da ko ci fekk et lii c'est pas normal ñun dañoo gëm ne suñu justice bii dafa feebar les magistrats se conçoivent comme ay demi-dieux wala ay dieux sax un magistrat mooy lan c'est un fonctionnaire u état Sénégal la bi xam ne état Sénégal moo ko jàngal di ko fay chaque weer il doit être soumis à la loi mu ne président moo gën a garaaw magistrat xanaa te président sax on a créé une juridiction ñu wax la HCJ bi xam ne war na mën a atte les délits wala les crimes yu président def moo les ministres léegi pourquoi magistrat am te war ko atte quand magistrat sait que lii du dëgg mu sosal la magistrat bu ñëw taxaw xool la ne kii kat fekk nañ ci moom 2 kilos yamba téele moo kasu ba muy wax di yóbbu la mandat de dépôt gisul 2 kilos yamba yooyu mu dugal xale bi kaso xale bi toog fa 4 ans ñu génnee xale bi yóbbu ko jugement bañ ko jugé ñu ne yamba sax amul woon
waa léegi policier bi tapé PV ne man jàpp naa ñaari kilo yàmba te joxul ñaari yàmba mais il est responsable kii il a fait du faux et dafa fen kooku yoon dafa dal ci kaw procureur bi la jàpp yóbbu la mandat de dépôt 4 ans yoon dafa dal ci kaw ñun dañoo gëm ni Sénégal bi ñu bëgg tabax c'est le Sénégal bi nga xam ne tout le monde sera responsable devant la loi est faite pour tout le monde amul kenn ku nga xam ne la loi dafa nekk ci suuf ngay def lu neex comme li am Sénégal te lii dund bi ñu ko dund ba tax ñu xam ko liggéey la bi xam fas yéene ko def incha allah te njort nañ ni Sénégal bi ñu war a tabax ji si ay weer yu néew Sénégal boobu dina bàyyi xel cette magistrature là bi nga xam ne wax dëgg yàlla jafe-jafe la ñun on voit ça un conseil supérieur bi nga xam ne mais de magistrat kese suñu corporation bi nga xam ne à part pourtant la justice dooy magistrat kese la justice greffier yi sañu bokk avocat yi sañu bokk huissier justice yi sañu bokk commissaire priseur et cetera donc ñun on attend benn conseil supérieur de la justice bi nga xam ne acteur justice bi yëpp ñoo fay tase magistrat yi moomuñu dëkk bi il faut tamit mu leer moomuñu dëkk bi donc mu ñu def lu leen neex pare dara ba leen ci fekk donc ci noonu dañ ma bàyyee ma génn am lu ma métti nag xam ne quand des personnes ont la possibilité de toog seen ay bureau di faux avec la liberté des gens man ci 2 ans yi passé li ma nekk ci biti 2 ans 4 mois la ci biti maanaam j'ai fait 18 mois de détention ci 2 ans yi passé dara warlu ko lu may bëgg ma bloqué dans un agenda politique bu ma taxawal première arrestation bi dama doon préparé pour dem législative avril 2022 ñu jàpp duru ma si kaso pour diffamation ci quelqu'un bi nga xam ne nee na pour diffamer moom dafa maa saaga muy Jibril Waar daa taxaw télé ne ma su ma la jàppee naa la def ñuy def jigéen wax gënu koo ñaaw ci ki nga xam ne c'est un représentant du peuple il m'a insulté en direct man porté ma ko plainte parce que jàppeewu ma ko nawle man c'est que justice bi laa gëm ni du ñu jox raison ñun justice bi daf fi nekkal ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi moo tax gisuma lu tax may porté plainte même plainte yi may waajal contre l'état du Sénégal du ma ko def Sénégal parce que Sénégal xam naa ne je n'aurai aucune chance devant cet état là donc Jibril Waar nañu ma tëjee tere ma bokk législative bi ma muñ ko ma toog 1 mois di wax waxu parti politique muy RV mais ñun kat wax dëgg yàlla dañoo gëm ne l'islam mooy suñu solution ndax diine ñëwul kese pour jox ñu julli ak woor ak natt azaka ak dem màkk y a un projet de société bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko andi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk un chef d'état bi nga xam ne il a œuvré jëlee un pays d'une barbarie extrême à un niveau de civilisation bi nga xam ne ñu dañoo gëm ni on doit s'inspirer de ça pour mën a defar Sénégal encore que Sénégal 95% ay jullit lañu kon ko dem ay taalibe yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la moo tax ñu mën a beddi jàngale yoon ci Yàlla Muhammad ci ñu war a yore Sénégal lii ma la débat de fond bi xam moom laa posé ma ne d'ailleurs gis naa ni France il y a des partis islamiques UDMF c'est un parti islamique en France France bi xam ne moo ñu jox laïcité ñun France bi xam ne moo ñu jox de république ak nangam l'union des démocrates musulmans de France ki koy jiite le président c'est un ami ñun ñu ngi taxaw temps di liggéey ci comment créer une fédération mondiale des partis islamiques ñu ngi ciy dox bu baax a baax donc en Belgique mais le parti islam est là-bas ñoom baaxi li sànq suba laa ngi wax ak moom donc il y a des partis islamiques dans ces pays-là il y a des partis chrétiens dans ces pays-là ndax ñoom c'est l'église moo tabax Europe moo tax des partis démocrates chrétiens pullulent dans toute l'Europe parce que mun ñu ignorer jàngale yoon ci Yàlla instant pour defar dëkk bi nga xam ne njabootam ñoo fa ëpp man dama gëm ni parti chrétien bu amoon Sénégal mu milité fa ndax moo ma gënal parti socialiste ak parti libéral ndax instant Ibn Mariam yonent Yàlla la valeurs yi mu andi je me reconnais ces valeurs yooyu donc ñun le débat qu'on pose mooy ce Sénégal-là est composé de 100% de croyants musulmans et chrétiens on ne peut pas ignorer les réponses apportées par Isa ibn Mariam et Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dans la construction de ce pays lii mooy débat de fond bi ñu wax lii c'est pas un délit bu ñu bëggee répondre dañu répondre par des arguments mais pas par des emprisonnements parce que mënuñu téye donc ñu génneewaat ma janvier ma def déclaration de fin février ne damay def sama candidature à l'élection présidentielle parce que il était question d'aller déjà à poser le débat autour de la gouvernance de l'islam dans ce pays-là lii moo ñu yóbbu ñu élection présidentielle bëggoon déjà présent ci échiquier politique bi muy benn mais ñaar poser un débat bi xam ne ñu ngi koy censurer muy le débat des valeurs parce que ñu bëri koy fàtte di wax ci ko économie kese mais dañoo fàtte valeur poser le débat de la gouvernance le débat de l'éthique le débat ñu war a yoree penc bi ci wàllu l'islam lii la ñu bëggoon def Sénégal ma prévoiroon ne gars yi en avril incha allah début avril bu président defee discours ba pare naa def sama tournée nationale pour mën a structurer waale une bonne fois notre parti préparer les parrainages ci après discours la ma Macky jàppaat yóbbuwaat ma kaso parce que il voulait pas que je participe ci élection yi man Macky bu fekkoon sax ma bàyyi ma dem bokk ba yor yëpp déposé spolié naa xam ne Macky kon daf ma Macky may na ma chance sax comme ñeen
mais man je n'ai pas été chanceux dañ maa jàpp tere ma def tour. Malgré cela on a essayé sama gars yi ils ont essayé malgré les maigres moyens malgré beaucoup de choses jël naa fiche c'était la fiche 206 dem nañu uti parrainage ci biir Sénégal on a eu des parrainages on a eu des milliers de parrainages man su may xool le stock sax ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon joxe parrainage ëppale naa parrainage yi nga xam ne dem nañu déposer conseil constitutionnel mais nag sincèrement ñun nous voulons sérieux man mënuma d'accord toog aw ma 30 000 parrains ba pare ma jël dossier am ko yóbbu conseil constitutionnel pour mën a faire genre loolu c'est pas sérieux c'est pas respectueux et c'est pas honnête nous ne sommes pas dans ça moo tax ñun on n'a pas déposé de dossier pourtant Dieu sait que suñu neexoon am ay parrainage ndax ay nit approché nañu te ñu leen suñu bëggee ñu joxe ay parrain parce que dañu war a bokk yéen valeurs yi ngeen di wax yéen débat bi da ngeen si war a bokk mais ba tey par principe loolu on l'a refusé parce que man mënuma d'accord ku jóg di parrainer Modou Diop ne Modou Diop laa bëgg mu bokk ci présidentiel Modou Diop war ma jox parrain yooyu ma koy jël di ko déposer man pour man loolu sàcc la loolu c'est pas sérieux c'est pas honnête pour man loolu wor la damaa wor sax kooku nga xam ne ba muy signé lu Cheikh Oumar Diagne mais Modou la signé j'ai pas accepté le parrainage je me suis résigné à savoir que suñu offre sénégalais yi comprendre la guñu ko et que on a du temps parce que tamit une révolution ne se fait pas en 2 jours il faut du temps il faut nit yi xam la ñuy wax ñoom ils vont se le réclamer incha allah ñoo koy doxal seen bopp lii moo tax après bokkuñ ci élection yi waaye nag ñàkk am candidature taxul ñu bañ a bokk ci élection ci biir loolu on a eu le temps d'observer le débat public de voir les candidatures objectivement ñu toog di gëstu di xool gaañ mais loolu moom wax dëgg yàlla bëgg naa ko wax fii mu nekk lu leer du mbiru copinage du mbiru farfarloo ndax Pastef am na candidature yoo xam ne bu ko présenté woon dama diw mooy nekk sama candidat soo baa ñun dañuy mujjee nurse du ñu faral waa Pastef ndax ñun nag du ñu geenu kenn ñun par principe la ñuy jëfe le candidat Bassirou Diomaye Faye damay am occasion sax mën a andi ay seede ci moom ndax nit bi nga xam ne lu mat 10 mois yi na nekkandoo yéenay ndékkandoo yéenay yendoondoo yéenay julleendoo yéenay waxtaan chaque jour matin et soir kooku wax dëgg yàlla am na loo xam ci moom am na tamit loo gis ci moom voilà un homme très équilibré maanaam man gëm naa ne Sénégal dina am chance trop bu amee président bu tudd Bassirou Diomaye Faye nit gën ko jub c'est une personne structurée une personne d'une rare intelligence wax dëgg yàlla une personne bi nga xam ne qui a des idées claires xam na fan la Sénégal war dem il est conscient des enjeux nit la bi nga xam ne wax dëgg yàlla naw naa ko ci fréquentation bu ndaw mu ko fréquenté un homme pieux un homme très pieux ku bàyyi xel diineem un homme très responsable wax dëgg yàlla su ma waree toog di expliquer les qualités yu nekk si Bassirou Diomaye gëm naa ne man kon du ma fi jóge tellement que c'est un homme pétri de valeur un homme wax dëgg yàlla il me manque des mots pour mën a joxe dëgg-dëgg kan mooy joxe xam naa ne Sénégal na xamuñu liggéeykat dëgg man chaque jour mu ngi ci ay projet ci ay xalaat ci seen programme ñoom programme Pastef Cheikh xool ma nangam comment tu trouves nangam dina jàpp naa bi ñu ko defoon nangam mooy gën dafa am qualité bi nga xam ne qualité bu am solo si leadership mu nit ki nga xam ne malgré xam-xamam xeebul xam-xamu keneen dina nangu déglu la dina nangu jël sa avis te dina nangu jël incorporé loolu je l'ai vu en Diomaye loolu depuis 2011 gisuma ko woon ci Macky moo tax Macky ne m'a jamais charmé xamoon naa ni kii du déglu kenn xel bi xelu baadoola la baadoola fa am nu muy doxee baadoola nawul kenn te nangulul kenn donc très tôt xam naa waa ji fu mu nar a dem fu mu nar a jóobu réew mais Diomaye est à l'opposé de Macky Sall situation am nag wax dëgg yàlla lu ma métti la lu may méttitu la ndax ba léegi mu ngi ci kaso ba pour avoir fait un post Facebook bi nga xam ne post boobu ku lire sax ñu ne la waa ji depuis 10 mois et quelques mu ngi ci kaso ba war ngaa ree ndax post bi déjà su waroon nekk délit sax c'est un flagrant délit parce que lu bind lu ne weng la lañ ciy enquête y a pas d'instruction à faire tu as écrit di nga tooñ mu ngi nii ci poste bi li lay jël yóbbu le flagrant délit attel bu jaree teg ay daan teg lay daan mais quand on t'amène en instruction on a une volonté de t'isoler
une volonté d'essayer de te casser. may leeral nag Macky di ko wax ne ko sérieusement da ngaa juum ndax ñi nga jàpp majoritairement wala boog sax totalement ñoom ñëpp ils sont incassables. man dama gis gars yi di dugg di gën a dëgër ba may nekk cap y avait beaucoup de jeunes de Pastef yoo xam ne ñoom ñëpp dénominateur commun ils n'ont rien fait seen bopp koñ nga toog yor sa bracelet Pastef yàlla ayoo Pastef la ñu ne waaw ñu jàpp la yóbbu kaso yow da ngay manifester nga non manifester maa ngi doog a wàcc dama doon liggéey ñu la waxoo dëgg da ngay manifester jàpp yóbbu kaso tous ces jeunes là am na si ñoo xam ne bokkuñoo sa Pastef kaso la ñu bokkee Pastef kaso dañu ne comme que dañoo boole ci Pastef toroxal ñu andi ñu fi ñu sax léegi nu ñuy def ba bokk da ngay jënd carte ñu ne ñun bokk nañu jënd carte jënd bracelet donc Macky erreur bu réel def avec ces rafles là qu'il a fait man rafle yi nag xamoon naa depuis le début que monnaie d'échange la bëgg def le stock de prisonniers bu mu yor ñun on est conscient de ça moo tax depuis les prisons gars yi ils sont pas du tout d'accord gars yi tappale yi gars yi di wax si biir yëpp nekkuñ ci gars yi génn nag toog kaso la ñuy yemale loolu foog Macky xam ko li mu def nii erreur la nag génnee ñëpp maa ngi gis ni am nañu génn mais vraiment c'est dafa insignifiant par rapport ñu nekk ci kaso bi ñu tooñ leen toroxal leen gàddu seen ak téyen ci kaso bi donc ñu ngi koy feddali ñaanuñu ko nag Macky Sall ndax ñu dañoo def lu ñu war a nekk ci kaso bi mais nag génnee doomu jàmbur ak jëkkëru jàmbur yu mu téye papa yi jàmbur yu mu téye c'est même lâche nit ki nga jàpp doomu jàmbur papa yu jàmbur liggéeykat nga téye ko teg ko kaso pare yow ngay wàcc chaque jour dem di seet seen njaboot nekk seen doom di foofu ñoom li c'est lâche man lii comment une personne peut le faire pare quitte avec sa conscience donc Bassirou Diomaye ñu ngi ko jàpp dafa def outrage à magistrat man délit bi sax dama gis c'est un délit qui est lâche parce que outrage à magistrat kat nan la ko outragé ban magistrat la outragé Bassirou naa énoncé turu personne yemul ci loolu soo defee outrage à magistrat moo koy constaté magistrat daf lay jébbal benn mbokk magistrat pour mu àtte la mais délit bi il n'est pas juste mun naa commencé nga tooñ kenn une personne neutre war la àtte mais la corporation soo moo lay àtte délit bu ñu war a xoolaat donc ma leen wax nag ne voilà une personne qui vit dignement sa prison dégg naa fi benn chroniqueur temps yee buy tappale télé na am na ñuy jooy ak am na bon man fekk moon nag heureusement gisuma kuy jooy kat man yoon ñu fa nekk ñëpp ay nit yu digne lañu ay nit yu sérieux ay nit yoo xam ne ils vivent avec piété et foi seen incarcération ñu si bëri toog foofu ak génn la ñu yemale ndax ñu ngi def ci toog bi li nga xam ne bu ñu nekkoon ci biti mun a am ñu ko def gis naa fay xale yu bëri yoo xam ne commencé nañu fa jàng alxuraan ñu amoon nañu fa daara foofu ci biir kaso bi créé nañu fa suñuy daara chaque semaine ñuy wàccee ñaari yoon kaamil dañuy séddale jukki yi ku nekk jël ay jukki ba si Bassirou Diomaye Faye day jël ay jukk jàng ko andi bosam ñu koy séddoo di ñaanal dëkk bi ñoom cheikh ndeysaan xale yu baax ndeysaan ñoom ñëpp àndandoo ñu jàng alxuraan chaque mardi ñu xatmu chaque vendredi alxuraan déjà lii tawfeex la ñu si bëri si ñoom bañ nekkee si biti daaw ñu ko def am si ñeen ñee xam ne mënuñu woon sax lire alxuraan daara ja foofu ñun jàngal leen lire alxuraan ñu ngi commencé téye alxuraan di ko lire maa ngi si nuyu ñoom Babacar Ndiaye donc bu GPS injustement tamit arrêté un jeune extraordinaire nit ku yiw nit ku courtois nit ku yaru nit ku baax dem tamit il vit dignement sa prison donc kaso boo wax dëgg yàlla c'est une famille on a créé des liens très forts yoo xam ne man jàpp naa ne Macky bu yëgoon loolu dina génnee gars yi ndax jàpp leen jàpp loolu taxul bu jàpp leen donc kon en gros sincèrement méttit rek laa am ci xam ne ñu ngi foowee dëkk bi avec les rafles avec les tortures avec les meurtres man épisode bi laay woowee la folie te man jàpp naa ne war nañ cee bind war nañ ko documenter pour l'histoire et pour la postérité man commencé naa si def ay bind yoo xam ne parce que épisode la bi yoo xam ne comme nu dëkk tubaab bi di wax affaire de la commune wala affaire Dreyfus wala nangam ak nangam wala la révolte ñu bind ci xam nu mu demee woon jàpp naa ne la folie de Macky war nañ ci bind si ñaari at yi wala si ñetti at yi li mu def donc wax dëgg yàlla lii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko andi comme témoignage di feddaliwaat sama kóllëre ci réew mi ñun dañoo bëgg Sénégal ñun bu ñu amee délit bu ñu def suñu délit mooy bëgg Sénégal bëgg boobu ñu bëgg Sénégal tax na duñu bàyyi Sénégal ñu koy caxat-caxateeg di ko fooye on ne le fera pas des fois nga gis ko taxaw ne la noonu mais te ngaa bàyyi sa njaboot dañ laa soxla
on a la chance d'avoir préparé nos enfants suñu ay soxna dañ leen préparé ñi xam ne ñun dañuy xeex boobu leen di jàngal chaque jour. pour l'anecdote dama toog gis ba ma nekkee si kaso bi naka des kenn sama doom yi dafa jël téléphone am di def vidéo naan Macky Sall yow doo bàyyi li ngay def Macky yow tu n'es pas sérieux ne def live di toppandoo Pape Alé tellement ngay xool ni xale yi ndaw yi sax dañoo commencé di fan les combattants de ce pays di fan ñu mel ni ñoom Karim di fan ñoom Pape Alé di fan ñëpp ñi nga xam ne ñooy xeex ak dëkk bi ñoom daam ak ku ne parce que dëkk bi foofu la toll donc ñun bàyyiwuñ duñu mës a bàyyi ñun Macky mënuñoo bàyyi loolu te mënuñu intimider loolu mu bëgg tam mu xamaale ko mën nañu tëj 10 000 fois mais tëj ñu taxul mu téye ñu taxul tam mu noppi loolu ndax de la prison la ñuy wax incha allah rabbi donc lii daal en gros bëggoon naa ko apporter comme contribution comme ay éclairage ak clarification ndax trop c'est trop. danaa nag léegi wax dëgg yàlla Macky dama wax chaque fois ne ñetti mbir kese la mën si ñun mënul ñeenteel li mu mën soit mooy jàpp ñu yóbbu ñu kaso ci position yi ñuy am te position yi respectueuse ñu saagawuñu kenn ñun la d'ailleurs même ñi ñu caricature si dëkk bi sax merewuñu lu may ndax à cause de la vérité man dëgg moo ma sonal ku may mere tamit si dëgg nga may mere man ku may mere si dëgg tamit ça me dérange pas mais dëgg moo ñu boole ndax dëgg àllu yàlla mooy alxaq yàlla mooy dëgg comme que yàlla mooy dëgg dañoo war a jiital dëgg ci lépp ciy def Sénégal nag du wax ni Sénégalais yi mais Sénégal nag bëri na si ñi nga xam ne dëgg neexu leen booy wax dëgg lay mere dañuy jàpp ne ñoom ngay xeex te yow xeexoo leen ñoom yow dëgg ngay wax donc ñun xeexuñu kenn ñun Sénégal lañu bëgg Sénégal lañuy xeexal lépp lu mu laaj ci wax dëgg on va le faire incha allah donc lii daal bëggoon naa ko wax di nuyu nag ak di beral ziar mboole mi détenu yi nekk ci kaso yi ndax vraiment voilà des jeunes qui sont dignes des jeunes qui sont ñii ñu bëgg réew bi la ñu ngi dund dignement kaso avec lépp lu mu laaj ci ay métit ndax kaso wax dëgg yàlla yombul peut-être naa di parenthèse bu ndaw par rapport à cela au niveau de Cap Manuel garde yu am solo ñu nuy woowee ñun les jantal garde comme garde yu bëri nga xam ne da ngay nekk ak ñoom sax da ngay xam ne ñii dañ la ñeewantal ndax ils sont concernés par ton combat peut-être doo mën tudd seen tur ndax ci service su ordre service su tëdd lañ nekk koo ci gërëm ay chef am mere ko bëgg rëq ndigam mais kon kii toroxal waa ji comme il le faisait comme il le fallait ndax dafa mel ne dañuy xaar si ñoom ñu toroxal doomu aadama yi mais ñoom toroxaluñu dañoo ñëw naw ñu war nañu carrément ñun yéen la ñu àndal yéen ñun ak suñu ay doom ngeen di xeexal wala ñun lépp lu leen di mettil ci kaso duñ ko def te loolu wax dëgg yàlla c'est quelque chose bi nga xam ne lu ñu touché la peut-être lenn rek laay ñaawlu ci kaso bi li nga xam ne vraiment mettitul naa ko jusqu'au plus haut niveau muy le directeur de Cap Manuel le directeur posé na acte yoo xam ne acte yooyu administration sant ko ba ñu commencé di waajal campagne électorale ba conseil constitutionnel génnee la liste définitive des candidats yoo war a dem ñun jour boobu loolu fekk la woon si ñun ndax on a eu notre candidat bi nga xam ne conseil constitutionnel boole na ko si muy Bassirou Diomaye Faye ñu commencé ñun suñu campagne ci biir kaso bi ndax ñun ñëpp nous étions conscients depuis des mois que élection mu ñuy génnee kaso bi ndax saay-saay bi ñu jàpp dafa ragal yu nekk ci biti ñun ndax suñu nekkee ci biti on va le déranger et c'est vrai on va le déranger na préparé nag ñu ngi waat encore ci biti on va le déranger bu ko méttee ñu yóbbuwaat ba ñu commencé suñuy campagne di woote di xool suñu ay soppe di woo suñu ay alliés di xool ñëpp comment il doit faire pour rejoindre la coalition de Diomaye parce que Diomaye président taxawoon na gars yi commencé ko doxal ñoom elec ñëpp maa ngi di nuyu au passage wax dëgg yàlla ils ont été vraiment constants et présents chaque semaine ils sont venus nous voir macha allah daal le directeur nous convoque ci bureau dañu bon maintenant à partir de maintenant nga xam ay règles yu bees yoo am ne ko lekkal ndax en prison vous savez que on a le droit d'appeler mën nga fay da nga yaay jënd sa ticket c'est tellement cher sax man jàpp naa ne man d'accord ma sax parce que unité 50 francs c'est très cher la minute à 50 francs pour quelqu'un bi xam ne c'est un détenu ñun ñuy nekk si biti sax dañu fay 50 francs minute ndax illimix ngay jënd la prison dafay jënd ay illimix illimix yooyu su ko jëndee pare di la facturer 50 francs c'est un bénéfice de plus de 800%. C'est pas justifié maanaam ku ñu tëj du fu ñu war a amay xaalis la prison sociale moo fa war a am mais pas utukaay xaalis c'est pas du capitalisme mu wooñ nañu nag léegi vraiment woote mënutul nekk
mëntu leen woote di wax politique lépp luy waxu politique ak waxu dëkk bi léegi yéen amatu leen droit wax maag Diomaye la convoqué bureau ñu ko sëñ bi nag yow suy nekk boobu ba léegi nag bu ñu commencé woon rafet waaye yaa ngi koy commencé bëgg perturbé te ñun ñi nga xam ne nagam Macky mii la ñu mayul dara yow jaaxaloon yow ñun dañuy xeex fu ne ñun buñ dee sax dañuy xeex kenn mun ñoo tere xeex ndax kenn moomuñu ñu ne ko yow le conseil constitutionnel moo gagné décision il reconnaît à Bassirou Diomaye Faye sa candidature maanaam ñun ko nous n'avons pas perdu nos droits politiques et civils ñun la liberté d'aller et venir la ñu ñàkk te nous sommes en détention mais suñu ay opinion suñu ay lépp ça te concerne pas yow maanaam yow mënoo ko rejeter donc li ngay def yoon mayu la muy benn ñaar quand tu dis que non mu ngeen woo seen famille nag waaye mënut leen wax waxu politique léegi ñun suñu famille sax politique la ñuy wax ak ñoom quand j'appelle ma femme politique lay wax ak moom ndax woo nga diw ndax diw nangam demal seeti diw demal si diw Diomaye ne ko man sama soxna su ma ko woowee ndax diw ñëw parce que damay mu nekk candidat nag soxnaam war koo taxawu ñu keneen war koo wax ak moom ci politique ñu ne ko li nga def c'est illégal man j'ai voulu attaquer li mu def parce que bu dee acte administratif la yor on peut l'attaquer au niveau de la Cour suprême ñu wax ba excès de pouvoir maanaam sanction du principe de la légalité il nous a pas donné d'acte administratif il nous a donné joxuñu absolument rien lu may parole ñu ne ko nag vraiment ñun comme que dañ ñoo tere woote wootuñu wax politique ñun suñuy xati sax politique la ñuy wax ak ñoom kon loolu mooy bu leen wooteeti kon dañ ñu xañ suñu droit am jëlal la responsabilité xam ne yaa ñu tere woote et ñun nag dañuy xam ci li nga def nii dañoo xam ne yow politicien encagoulé c'est un politicien encagoulé xamuñu nag lu tax mu jël décision ndax Amadou Ba lay jéem a neexal wala ndax dañ ko sant ndax ministère moo ko sant en tout cas chef directeur ne yëgul décision boobu l'inspecteur régional toog nañu mu ne ma ni yëguma décision bi kenn terewul leen ngeen wax waxu politique ak waxu dëkk bi loolu suñu yoon nekku ci on nous a confié des détenus on doit s'occuper de vous seen wér-gu-yaram ak seen nekk fii ngeen bañ a rëcc ngeen bañ a yàq kaso bi ba keroog juge di jox ordonnance ñu bàyyi leen donc kii lu mu wax ne mën a yëguma on a envoyé un avocat au niveau du DGAP xam ne mooy chefu prison yëpp le colonel nee na ordre boobu joxewu ko moom on ne kon y a problème quand des fonctionnaires politisent l'administration lii nag mooy la politisation de l'administration une politisation c'est quand quelqu'un s'arroge des droits di politique di ko nëbb di xañ nit ki ay droits politiques am c'est un acte lâche bi nga xam ne que je tiens à dénoncer ici directeur actuel Cap Manuel ute naag directeur bu fa nekkoon bi Mame Balla kooku moom je tiens à lui rendre hommage une personne d'une droiture extraordinaire une personne sociale dafa dem kaso bi détenu yi di ko jooy te détenu yi daf leen yërëm leen yiir chaque jour des frondes 3 heures du matin 4 heures du matin mu jógee këram ñëw dugg ci kaso bi dugg néeg par néeg di xool nit yi néeg par néeg chaque àjjuma mu ñëw jur leen dugg détenu yi ñaanal leen defal leen woyofal leen woote leen may woote sax ay jours yoo xam ne semaine jour ay férié sax Mame Balla may na xale yi ñu woote ay week-end il a obligé les garder taxaw leen parce que ñii leen tëj amuñu lu muy téléphone jox leen ñu wax ak seen njaboot maanaam voilà un homme genre nit yi ñoo war a diriger kaso yi mais jël nañ ko fa andi fa quelqu'un bi xam ne xaw ma ragal perte chaise bi la xaw ma lâcheté kese la mais vraiment il a été li mu def dafa ñaaw ba ni may génnee semaine bii passée amatuma woon accès téléphone mëntuma woo nii mes collaborateurs nii ñi may liggéeyandoo nii mes camarades de parti nii ma famille parce que simplement un homme moo taxaw jàpp ni lu ñuy politique yi di woo gars yi ñuy rejoindre Diomaye président daf koo ragalloo kon day waaye ni kon moom dafa am fu mu far lii nag lu ñuy condamné la lu ñuy bàyyiloo xel autorité yi la ñun on avait voulu savoir ndax ministre bi moo joxe consigne mais ba DG waxee dañu xam ni moom moo ko décidé pourquoi ak à quelle fin loolu l'histoire le dira mais ñu ngi koy